أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تس نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بخصوصيات حشرت هموم القلائق أن يتمعوا أو يشلوا لبعض الغايات وأنزل عليه الكتاب أحدث الإنس والجن أن يأتوا بمثله بل ولو آية من آياته والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام ورضي الله عن قائد العارفين من باع العرفان أصول وسائل شيخ أحمد بن سالم التجاني الأواء ثم رضا جدنا وقدوتنا محمد سار المسعود من يكسر وجميع إياله الأجمعين mbokk yi ñi ngi nuyu bu baax sant yàlla mi nga xam ne moo ñu taxa ñu mën a fekkee déwén waaye bu tey ñu ñaan suñu boroom gannaaw tey ñu fekkee ay déwéni déwén tey nag ñu fas yéene dikk ak yéen insha allahu rabbi ci téere bu ñuy wax Ibnu Maayib mu commencé ko ci alif moom borom téere bi ilal yaa yi yàlla na yàlla def lépp di jàmm ñu commencé ko ci alif ba àgg ci yaa waaye itam ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim yi ba àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu ubbee ko ci xaafiyatul xaruful hamsa mooy yi nga xam ne dañoo jeexee xaraful hamsa borom téere na ak commencement am dafay commencé mel ni kuy nga xasal waaye itam mel ni ko ànd ak ñaari gaayam la bokkal xasal bi boo déggee mi ngi wax ci ñoom pour ñaax leen ñu wàcc fi nga xam ne maanaam mun ñu sàkku beneen wàcc waay boo gën la yaakaar ci moom moo tax mu digal leen pour ñu wàcc foofu borom te mu tëgg ab téeram ci lu ñuy wooyee baharu tawil muy faulun mafailun auzu billahi mina shaytaani rajim nee na yaa xalilayya uja bil maasab wansila wala tabqiya an qayfihi mutaawala akrim bihi manan taarahum mansila ahaqu ibadillahi bil majdi walula nabiyullahu ala jinaani mubawu xalilayya boo xoolee dafa xasaf yaawu nidaa bi waaye nag xasaf ga mbokk mi nekkul loo xamante ni lu waajib la de dafa nekk jaayis dagan dong la su ko neexoon itam mu bàyyi ko fa ndax naw dana ko may moo tax xalilayya yéen sama ñaari xarit yi xuja jéng leen fu leen jëm wan si laata ngeen wàcc bil muasabi ci attu muasab bërëb la bu nekk Makka mi ngi ci yoonu Mina fi ñu wax Mina am na ñu koy woy sax batqa wala butqa ba tey am na ñu ne foofa mooy sànneekuwaay fa ñuy sànne jamra ñu ngi ci Mina te Mina mi ngi biir Makka wàcc leen foofu te bu leen fa wàccee wala tabqiya bu leen di sàkku mukk mu taxaw wala fenn fu leen di tuxu an xayfihi walif xayfi Mina bu leen wàccee muasab bu leen sàkkuwaat beneen tuxuwaay bu may foofa ndax lu tax mu wax ko ndax loo gis ne dafa am sabab nee na akrim kawteef tedd nga bihi mi ngi ci xayfu Mina ma nan wàccuwaay la bu sell boo xamante ni mat na wàccuwaay kon nag taaraahu na ngeen ko jublu man si lan def ko muy seen wàccuwaay yéen ñaar ndax rasulullaay mi nga xam ne moo tadd Medina xaqu moo gën a yey bi ibadallaay jaamu yàlla yi bil majdi ci tedd nga ak fu mu bàyyee ko moom tedd nga lépp lu sa xel dina muy tedd nga rek rasulullaay moo ci gën a yey wal ola ak loolu ñuy wooyee tabe kooku nga xam ne moo gën a jaamu yàlla yi lépp ñuy wax tabe ak kawe nabiyun yónnante la loxo ñel na Mustafa mu baw wa ab dëkkuwaayam alal jinaani ma nga ca kawe fa gën a kawe ca aljana ya yónnante yàlla Muhammad ëllëg foofa mooy dëkkuwaayam insha allahu rabbi yónnante boobu la borom téere bi fas ne tagg ci taggam yu rëy yile ba tey kooku nga xam ne moo gën a yeyoo ci ak tedd nga moo gën a yeyoo ci ak ekkatiku waaye nag dëkkuwaayam ëllëg nekk aljana ñu naan ko aljanatul iliyina kooku nabiyun
asimul qadri bil haqqi mursalun yu'allu bihi muskana tiflan wa yunhalun falillahi minhu ala wa akmalu aminu li irsadi ibadin muahhalun habibul bi asrari qulubi munabba'u kooku nabiyun yonenti la boo xamante ni asimul qadri ku màgg daraja la ci yàlla mursalun ku nu yónni la bil xaq ci dëgg mooy ku nu yónni la ci dëgg dëgg mooy diinu islaam rasulullah yu àll ku nu songali la songali mooy ku nu dimbali la yàllaa ko dimbalil boppam yàllaa ko dimbalil boppam moom rasulullah songali bu ko olof waxee mooy yow mi fekk yow mi am sa bidon ndox teg bidon ndox yi boo xëyee ci ngay naan xañ na boo gontoo ci ngay naan dem ba mu digg ñu yaakaar ci moom ak jeex nga dawaat ñëwaat dolliwaat ba mu feesaat ñee de moom day dafa fecc li bidon ba kon dafa dimbali ndox ma ci ak bari waaw fekk ab taataa ñu xam ne sey ga arrangé wut asamaan sa taw dolli ndox ma ñu ne da koo songali kon rasulullaay yàlla mooy rey ndimbal ci moom yàllukum dimbali la bii ci moom muskaana jamono ja mu nekki moom rasulullaay tiflan di xale bi mu nekkee xale moom ku yàlla taxaw la ndax bàyyil xel ne dafa juddu nekk yatim wa moom rasulullaay ba tey yun xalul muy géggin géej bu ñu ko waxee mooy ndox mu bari lool ndox moo xamante ni ci misaal la bëgg a wax rek ne rasulullaay mooy kenn géggin bi mooy ndox mi nga xam dafa taa wala mu tege noonu yow ci nga ñëw tàng yóbbu booy tàngee dem sa morom ñëw tàng dem te du jeex sa morom ñëw tàng yóbbaale fóot te du jeex sa morom ñëw yóbbaaleel njaboot ga te du fees rasulullahi noonu la mel ñee tagg nañ ca moom ca juddu ga ñee woy ci moom ca riyaan ga ñee wax ca doom ya ñee wax ca sëy ñee wax soxna sa te rasulullahi ba tey fa mu nekkoon ba tey daa mel ni jógewu fa ba àddunay tukki nag ñuy woy ci moom te mu jeexal kan mooy rasulullahi kon nag ñun moom mënuñu xam dëggantaan kan mooy yonente yàlla Muhammad falillaahi kooku nag ku mu ñeel falillaahi kaawteef ñeel na sama borom ci jëmm ji mu defar moom rasulullaahi bind gi mu ko bind ak yónni gi mu ko yónni ci mboolem bindee fii huwate moom Muhammad ala moo gën a kawe ci mboolem képp ku yàlla bind wa akmalu moo gën a mat képp ku yàlla bind ci wàllu daraja tamit not na leen ci mboolem lépp luy koddaay rasulullaahi aminun ku yàlla wóolu la moo tax mu ëxalun ku mu wenkee walla li irsaadil ibaadi ngir na ko jubbantil jaam yi waaw rasulullaahi la yàlla yenkeewal ngir na jubbanti jaam yi mu jubal leen teg leen fi nga xam ne mooy siraatal mustaqima loolu la ko yàlla def loolu ku nu wóolu lekk moom moo ko man kóolute mooy yow mi yor sa surga ci kër gi surga bi fi la nekk fi lay noor fi lay nawet waaye dem nga ba nga xam ne sa caabi kër jox nga ko sa caabi ato noonu lépp loo xamante ni sa sekkar la nga wax ko kon da nga ko wóolu say doom sax bu ñu juddee ñëw ci àdduna bu ñu feree ay loxoom la ñuy nekk ba keroog ñuy mënal seen bopp kon kooka loolu bu ko keneen manee yàlla nag defal na ko rasulullaahi ci moom la njëkkee muhammad xabibul bi asraar yi xuloo bu mu nabba u la wax xabibun mooy soppe yàlla ba moom rasulullaahi mooy soppee boromam ba ndax nee naa la rasulullaahi comme la borom bu du waxoon nag huwa allazi tamma maanaahu wa suratuhu sumastafaahu habiban baari un nasam mooy koo xamante yàlla moo ko bind ba defar jikko yi ba mu baax defar jëmm ji ba mu baax gannaaw ba la ko tànn mu nekk ab soppeem habibun soppee borom bi la muhammad mu nabba un kun xamal la bi asraaril qulubi ci mboolem secret xol yi mboolem secret bu nekk ci xol rasulullah yàlla xamal na ko biir yàlla xamal na ko biti loolu mooy kooku mooy rasulullahi mooy ki nga xam ne yàlla moo ko yebal ci diine waaye nag mu ñëw ci kaw diine dëgg huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq mi ngi noonu liyuzhirahu ala diini kullihi dégg nga kon rasulullahi mi ngi noonu moom la borom téere bi di tagg noonu muhammad ba tey afaada kooku may wax afaad na daa faydan wa amala sadatan fa saasa bisaakal xalqa liinan wa shiddatan fa yaqabasa minhu liman saa umdatan imaamun li rasulillahi bad'an wa awdatan bihi yu'tamu shikru jamilun wa yubda'u kooku afaada bëbbal na ngay wax naddaa batub tabe faydan mu aj bët mu aj bëbb waaw wa amala mu jëfee sadatan ci ay gontux yooya fa ngay wax
fa sababu jëfante gontax yooyee saa sa la politique moom rasulullah waaw politique mooy campagne fexe maanaam ci gontoxam yooya kalimatu laa ilaaha illallah nekk dënnu képp koo xamante ni mbindeef nga loolu mooy politique am fekk pexe maanaam ba ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah